18 safar di bis bi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu génne woon këram ci Mbàkke Baari jëm Ndar ngir wuy ci tubaab bi. ginnaaw bi ñu ko wooloo ay yoon moom sëriñ bi wuy jiwu leen ngir amutoon ndigalul boromam ci génn këram. ginnaaw bi mu jotee ndigalul boromam nag ci la génn këram ci 18 safar wutali Ndar ngir wuy ci tubaab bi. woote boobu nga xam ne ginnaaw bi mu ko wuy jee moom sëriñ bi ci lañu ko tuumaal taqal ko jaay ko doole génne ko réew mi lu ëpp juróom-ñaari at. jaay ko doole teqale kooku njabootam, jaay ko doole teqale kooki mbokkam, jaay ko doole teqale ko ak taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon di liggéeyal yàlla. tasaare kër yi mu amoon, nangu alal dongo yi, tas daara yi. mu doonoon lu metti te tiis. sëriñ bi bind ci jamono jooju di wax naan, tey jii de sama kër yee wéet na te teqal nañu ma ak sama njaboot gi. loolu nag dara yóbbewuma ko lu dul lii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li madhi lazi anhu lmadiu xasira. tubaab yi jaay ko doole génne ko Sénégal yóbbu ko Gabon lu ëpp juróom-ñaari at. juróom-ñaari at yu tar yu metti yoo xam ne sëriñ bi daj na ci lu metti ci ay naqar ak i tiis ak i jafe-jafe. noonu yi daa sax guddeeg bëccëg fuñ toll ci di ko lor moom mu sax guddeeg bëccëg ci jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. diirub juróom-ñaari at yooyu yépp it mu daa ñaan boromam mu nangul ko liggéeyam te delloosi ko ak jàmm ci réew mi te daa ko wax naa ko na nga def sama dellu ci réew ma muy mbég ak texe ci mboolem jullit ñépp. loolu taxoon bisub 18 safar doon bis bu màgg ci sëriñ bi. moom sëriñ bi sax ginnaaw bi mu ñibbisee wax na taalibe yi ne leen mboolem li mu am ci boromam mi ngi ko am ngir génn gi mu génnoon ci bis bii di 18 safar. loolu tax moom sëriñ bi mu defoon ko bisub sant digal ñépp ne leen képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu bis bi ñëwatee nanga ma ci santale sama borom ngir xéewal yi ma defal. ginnaaw bi mu waxee moom sëriñ bi ne tey jii kat ñibbisi naa ci réew mi jot na sëkk ma sant sama borom ginnaaw bi nga xamee ne muñ naa ci génne gi ñu ma génne woon te suñ borom defal ma ci lim ma ci defal ci ay xéewal. sëriñ Bachiru Mbàkke moom Cheikhul Khadim wax na ci téereem bii di Minanul Baaxil Khadim ne am na bis ma toog ak sëriñ bi ab jotaay maag lenn ci mbokki taalibe yi. sëriñ bi dañu nettali ba tudd lenn ci metit ak coono yi nga xam ne jànkonte nag moom jamono ji mu nekkee ci loxoy tubaab yi ca Gabon. bi ko sëriñ bi waxee kenn ci mbokki taalibe yi toogoon ci jotaay bi daal di onku ne cey yàlla yii na toog a metti. sëriñ Bachiru nee na sëriñ bi daal di muuñ ne ko waaw metti na lool te tar waaye de yàlla tere mu bañoon a xew ndax wàccuwaay ak daraja ji ma am de mënuma ci woon a jot lu dul ginnaaw bu ma jaaree ci nattu yi. xéewal yooyu sëriñ bi jëlee ci tukki bi nag moo tax bi mu ñibbisee bis bi mu génne woon këram mu def ko muy bisub sant daal di wax ne jële naa xéewal yu bari ci tukki bi ma tukki woon tey jii nga xam ne ñibbisi naa ci samam réew nag maa ngi sant sama borom moom nga xam ne moo ma ko terale ne bisa ngi ñëw nag incha allah sama lépp dina ànd di ma santale yàlla. sama dëkk yi, sama taalibe yi, sama njaboot gi, sama soppe yi ak bépp jullit boo xam ne rek sama mbégama ñoom ñépp daañu ànd di ma santale yàlla cant goo xam ne buñ ko tàmbalee du dog mukk. daane am naa yéene cant googu nag di bér ci sama dëkk yi muy Touba, Daaru Salaam ak Daarul Minan. am naa yéene sant suñu boroom ci sama dëkk yooyu ci jëf ak wax ci lépp loo xam ne farataal na ko baa mu sunnaal ko. yéene ju réy jooju sëriñ bi amoon nag tax mu digal ko taalibe yépp biñ ci tegee diir taalibe yi tàmbali di ko woowee tëbaskiwaat. sëriñ bi woolu leen ba ñu ñëw mu ne leen tëbaski dafa am wàccuwaay bu réy ci diine kon bu ko kenn woowee tëbaskiwaat waaye woowee leen ko màggal. ñu wax ne baatu màggal ci
ci sëriñ bi lañ ko njëkk a dëkkee. yéen a juree jooju sëriñ bi amoon ci cantam gii di amee fii ci dëkkam bi nag moo tax bi Cheikh Mouhamadul Fadil ñëwee mu woo taalibe yépp ne leen nañuy ñëw Touba di fi daje di ko fi defee daal di leen di wax ne leen. man mii nga xam ne maa fi nekk léegi nag. damaa def koo xam ne kii ngoccu ma. bëgg naa rek. mu yaatu goo xam ne. mu yaatu goo xam ni. la mu ci bëggoon. la ci sëñ Tuubaa bëggoon lépp. mu am ko ci. mu am ko ci. la mu ci bële itam. la mu ci bële itam. ñëpp am ko. ñëpp am ko. ndax bu ma sañoon. lu baax laay am. lu baax laay am. te bokk ko ñëpp. moo tax bis bii nga xam ne. da ko santaane. sëñ Tuubaa da ko santaane. muy sunu bis. muy sunu bis. ñëpp di ko fekke ci. dama bëgg ñëpp di ko fekke ci. bu ko defee. lañu ci yaakaar ci ñun. lañu ci yaakaar ci moom. mu bëggal ñu ko. moom itam mu bëggal ñu ko. daana ko am na mu ko bëggee ci noonu. dinañu ko am na mu ko bëggee ci noonu. bis bii de sëriñ bee ko diglu woon ci lu leer looloo tax ma digalaat leen ko ngir yeesal ndigal li ak feddli ko. maa ngi leen di digal yéen ñëpp na ngeen ñëw Touba ñu ànd di ko fi defee di ci sàkku ngërëmul sëriñ bi ak mottalil ko yéeneem. maa ngi leen ciy fàggulit incha allah ngeen am ci saadatu daarayni waaye nag ci benn charte bi mooy du ngeen ci dugal dara lu dina bëggut wala dara ciy caaxaan wala am po. ni ngeen koy defee kay mooy da ngeen di màggal bis bi. ni ngeen koy màggalee nag mooy ci yii may bëgg a wax: jàng alxuraan, tudd yàlla, jàng xasiida, joxe ay ñam, jokk ak mbokk, siyaare nit ñu baax ñi ak lépp loo xam ne diine da koo digle bëgg ñu di ko def. kon bépp taalibe bu bëgg a dem Touba ngir sant la sëriñ bi ci bis bii Cheikh Mouhamadul Fadil mi ko woote wax na anam gi ñu koy defee. bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Touba sëriñ bi da koo wax li mu bëgg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko loolu nag day dara ju màgg joo xam ne li koy maye lu jafe la. ne ko ngir nga jot ci nag faaw nga defi xidma gu mag gi. xidma googu nga xam ne dafa am ay charte yu bari. muy xidma goo xam ne it ngir mu def ko faaw moom sëriñ bi mu génn ci ay mbokkam dem ci barab bu weet boo xam ne du fa nekk menn mbokkam wala benn taalibeem wala jegeñaaleem. du am kenn ku ko dimbale wala ku koy wéttali wala ku koy jàppale. wéet fa ba nga xam ne satal ak ndox sax bu ko soxlaa moo koy duyal boppam. di muñ nattu yi di dékku it tooñ yi nga xam ne noonu dañ ko koy def. sëriñ bi daal di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nangu na. ginnaaw loolu nag sëriñ bi dafa sax di ñaan boroomam mu defal ko ndimbal ak tawféex ba xidma googu mu mën koo def ci anam gi mu ware. diir boobu yépp it daana am léeg-léeg mu di ko junj ñenn ci taalibe yi ak njaboot gi. ci loolu sëriñ Basiiru nee na am na bis sëriñ bi nettali ma ne ma sama téere boobu di muxaddimatul xidma de nangu gu suñ boroom nangu la ma ko ca ñaan moo waral yoonu géej gi. yoon woowu nga xam ne dafa saxoon moom sëriñ bi fu mu toll daa ñaan boroomam ci mu defal ko ndimbal ak tawféex ba mu mën koo def ci anam gi mu ware. looloo tax moom sëriñ bi mu wax ne keroog bi mu génnee këram ci Mbàkke Baari dem jeewal daje fa ak tubaab bi ñu ànd jaar kokki ñëw Louga. nee na bi ñu ko dugalee ci train gi ci Louga jëmee ko Ndar yéemu na lool ci suñ borom ndax xam ne ñaan gam ko ñaanoon nangul na ko ndax tey jii wommatal na ko tubaab bi tàggat leen bañ di ko fi jële di ko yóbbu ci barab boobu nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne fa lay dem ngir def fa liggéey ba. mu tàggatal ko tubaab yi ñu di ko fa yóbbu ngir bu liggéeyee ba noppi ñu indiwaat ko. sëriñ bi daal di bind ne yéem naa lool suñ borom moom mi nga xam ne moo defaloon yi daw ci kaw suuf di daw ci jéeri yi ñëpp di ko yéem mu defaraat yi daw ci ndox mi ñëpp di ko yéem naa ko lool moom suñ borom maa ngi tudd màggam gi moom mi nga xam ne saxaar gii moo ma ko tàggatal ba ma mën cee jaar ngir dem liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
muy liggéey bu mag boobu nga xam ne moom sëriñ bi moom lay wax naan mi ngi ko façon ci atum 1301 ci gàddaay gi waaye nag mi ngi ko fésal ci atum 1313 maanaam atum 1895 muy liggéey bu rëy boobu mu demoon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bi mu ñibbisee mu wax ne liggéey boobu li mu am lépp ci la ko amee liggéey boobu nga xam ne it diir bi mu koy def daj na lu ne ci ay naqar ak tiis ak mettit ba tax sax moom sëriñ bi mu mujj wax naan maa ngi leen di xamal ne daj naa ay coono yu metti laataa may am ngërëm lu sax lii nga xam ne am naa ko xew-xew yooyu xew digganteem ak noonam yi ko yóbbu woon nag sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ci téereem bii di Irwaawu Nadim ne am na bis sëriñ bi ne leen bi ma jotee ndigal ngir génn gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir dem wuy ji tubaab yi ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci ginnaaw tàkkusaan dama bind ak xasida tënkee ko xasbunallahu wa ni'mal wakil ñaan sama borom ci mu musal ma ci noon yi ak seeni pexe sëñ Mat Lamin teg ci ne waxtu woowu sëriñ bi tànn nag waxtu wu barkeel la muy ajjuma diggante tàkkusaan ba bi jant bi di so mu bokk ci waxtu yi nga xam ne dañ ciy nangu ñaan xasida googu nag mën na fukki bayit ak juróom-ñeent sëriñ baa ngi ko tàmbalee ci xamittu man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar sëñ Mat Lamin ne bayit wu njëkk wi rek des na ci xamee ne sëriñ bi laataa muy dem xamoon na ne suñ borom dina ko aar ba mu delsi ci jàmm sëriñ bi tàmbalee ko ci wax ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mooy musal ci jëpp lor moo xam lor ju jóge ci seytaane la wala jinne wala nit tudd naa sellam gi moom suñu boroom moom moomu nga xam ne mooy aare tey musle maa ngi muslu ci moom ci kaaraangeem gi ci lépp loo xam ne balaa la wala naqar wala tiis maa ngi muslu ci moom ci mu musal ma ci seytaane ak lépp loo xam ne naka sudul noonu la ak lépp loo xam ne rek tey lore àdduna ba àllaaxira noonu la wéyalee xasida gi moom sëriñ bi ba mu mat fukki bayit ak juróom-ñeent sëriñ bi xëyee këram ci 18 safar dem jeewal dajeek tubaab yi ñu ànd wéy ñu jaar kokki jaar Luga dem Ndar bi ñu ñëwee Ndar sëriñ bi def na fi weer ak i fan sëriñ bi nee na li tax ma yàgg Ndar de mooy tubaab yi dañoo jubóowutoon ci sama mbir ñenn ci ñoom ne nañ ma dëkkal ci Ndar ba bu ma fi génnati biñ ko waxee ñi ci des ne leen loolu moom munte ne ndax bu ngeen ko defee taalibe yépp fàq fekk si ko ñeneen ñi ne kon nañ ko faat ñi ci des ne leen déedéet loolu munte ne am ñeneen ñu ne kon nañ ko génne dëkk bi ñu waxee loolu nag loola dëppoog la suñ boroom bëgg ñu daal di juboo ñoom tubaab bi ci ne dañu may génne dëkk bi diggante boobu sëriñ bi def Ndar nag muy diggante bu metti lool ci moom sëriñ bi am na fu muy wax ne diggante boobu ma nekk foofu ci Ndar jànkonte naa fa ci ay coono loo xam ne sama làmmiñ du ko tudd mukk ndax du ay teggin ci sama diggante ak sama boroom ma di ko wax diir boobu sëriñ bi nekk Ndar it bari lool ay xew-xew diggante boobu sax ci la taalif moom sëriñ bi xasidaam gii di asiiru fa la ko tàmbalee àggale ko ci géej gi muy xasida gu yéeme lool bi ko sëriñ bi taalifee am na kenn ci magi Ndar yi ku ñuy wax alaaji Mouhamadou Ndiaye Mabey doonoon ku yéene lool sëriñ bi jàmm bëggoon lool mu rafetoog tubaab yi ba duñ ko génne dëkk bi sëriñ bi jox ko xasida gi ne ko mokkalal baydu njëkk wi dinaa la fekkaat fii ci Ndar ak jàmm ak salaam sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi demee ci tukki bi def na fa lu ëpp juróom-ñaari at bi mu ñu bisee fekkaat na ko Ndar alhaaji Mouhamadou Ndiaye nettali loolu boole kook jooy yu méttee métte muy xasida gu yéeme ci njëlbeen gi sëriñ bi tudd na ci lenn ci mbóoti tukkeem bii wax ci noonam yii ne sun borom dina ko musal ci seeni lor wax ne it noon yii de seytaane képp moo leen nax moo leen wor waaye seen lii de du mujj fenn te dina dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm
xasida gi mi ngi tàmbulee ci asiiru maa al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru ne maa ngi nii di dox ànd ak gaañu baax ni tubaab yi nag ñoom ñi ngi yaakaar ne ab prisonnier bu ñu jiital la man de sama dox yàlla rek ko tax a jóg te ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy jaare te it lu dul yàlla awma ci soxla ba mu demee ba ca biir ca lay wax ni tey jii de sama kër ya wéet na sama njaboot ga it teqale nañ leen te loolu yépp dara yóbbewuma ko lu dul lii may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tubaab bi nag yii yépp ñu may def dara yóbbewu leen ko lu dul seytaane moo leen wor moo leen nax noonu lay weelee xasida gi moom sëriñ bi ba mu jeex. alxamis fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre ci atum 1895 ci la sëriñ bi jóge ndar jëm Ndakaaru ginnaaw bi mu defee ndar weer ak i fan nee na ñi ngi agsi Ndakaaru bi jant bi di bëgg a so fekk boobu dafa woor moom sëriñ bi nee na ñu am kër gu ñu ma dalal ma nekk fa di waajal ndogu ak julli timis foofu rek fi la am ku ma fa fekk ne ma naa ñëw wuy si tubaab bi ci laa ànd ak moom ñu dem ba ma àggee ñu dugal ma ci ab néeg bu xat bu lëndëm bu taq bu bari sobe néeg boobu sax wax nañu ne moom sëriñ bi mu taxawee ci bunt bi dañ ko bumax mu dugg ci biir ba bi mu duggee fi mu njëkk a teg tànkam ak ràbb da koo jam ba tànk bi di nàcc foofa la fanaan guddi googu waaye sëriñ bi nee na ma fanaanee dundal guddi gi dundal ko ci jàng alxuraan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen néeg boobu moom la sëriñ bi di wax naan saa bu ma fàttalikoo néeg boobu ñu ma dugaloon ci Ndakaaru ak fanaan ga ma fa fanaanoon ak ka waxoon ñu dugal ma fa dey jël ngànnaay ngir xeex ak tubaab yi rek lay bëgg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mooy wax ne ma Ahmadu dalal xam ngeen néeg boobu yu bari xew na fa keroog ci guddi googu ci la sëriñ Musaa Ka di wax naan nee na keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulallaahi mu déekolul kenn du ko xam billaahi sëriñ bi fanaan fa guddi googu ci fanaan wu metti wu naqari wu tiis woowu bi mu xëyee ci àjjuma ji nag ci la jubali ca gaal ga sëriñ bi nee na mi ngi yéeg ci gaal gi ci bis bu àjjuma ji gaal googu fa la tàggoo ak taalibe yi sëriñ bi nee na foofu la tàggoo ak Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall jóge fa ak naqar ak tiis ak xol bu jeex lool ngir sëriñam bi sangam bi soppem bi ñu koy taqaleel tey sëriñ Bachiru Mbàkke nettali na ci Minanul Baaxil Xadim ne sëriñ Maru Bëggee nee na ma man de bokkoon naa ci taalibe yooyu nga xam ne gunge jiwoon nañ sëriñ bi ba Ndakaaru bi muy dem ci géej gi nee na bi gaal gi départ sëriñ bi ne leen bokki taalibe yi dellu leen te sax ci ndigalul yàlla te ngeen dalal seen xel te xam ne dénk naa leen yàlla moomu nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari dellu leen te dalal seen xel dara du fi xew lu dul jàmm lii ma fi ba ak xat sax du ci damm insha allah sëriñ Basiru tekki ne muritam bu mag boobu di Cheikh Ibra Fall loolu la ko sëriñ bi wax bi ñuy tàggoo ñoom ñaar ne ko dellu leen te sax ci topp yàlla te xam ne damay dem rek ngir liggéey te ñëw te liggéey boobu faaw ci tukki bi rek laa ko mën a defee dem leen te sax ci topp yàlla damay dem te dinaa dellusiwaat insha allahu taala gaal gi daal di déparé fii ci Ndakaaru samedi ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum 1895 jëm Gabon waaye loolu yépp nag sëriñ bi xamul fu ñu ko jëmee sëriñ bi nee na bi ñu ñëwee ba Conakry muy capitalu Guinée ci la gaal gi taxaw am benn sénégalais bu ma fekk ci biir gaal gi daal di nuyoog man ne ma dama dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi te Gabon lañu la jëmee ma ne naa la siyaare ngir nga ñaanal ma te dénk ma sëriñ bi nee na ci kooku laa njëkk a déggee baatub Gabon ci moom it laa xamee ne Gabon lañu ma jëmee
nee na ma ñaanal ko. bokk na ci la ma ko dénkit dama ko ne yow sama mbokkum jullit foo toll na nga sax te xam ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ne ko laa ilaha illallah mooy képp ku fi bàyyi yàlla jublu leneen lu dul moom bis dina ñëw mu xam ne laa ilaha illallah ne ko muhammadun rasulullah it mooy ne képp ku jublu ci yàlla te jaareewu ko ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd bis dina ñëw mu xam ne muhammadun rasulullah nee na foofu lañu tàggoo ma kooku ci gaal gi mu bàyyi ma fa delluwaat ci dëkk ba. kon foofu ci Guinée fi la sëriñ bi doog a xamee ne ndekete yoo Gabon lañu ko jëmee muy lu doy waar di lu naqari di lu tiis di tooñ goo xam ne tooñ mënu ko féete kaw. moo tax sëriñ bi mu fi jógee ba am ay bis ñi mu fi bàyyi woon ci ay mbokkam am na bataaxal bu ñu bind doon ci wax ne sëriñ bi de ay bis a ngi nii ñu jëlee ko fi te xamuñu fu ñu ko jëmee. bi sëriñ bi ñëwee Gabon nekk na fi lu mat juróom-ñetti at yu manqué tuuti diir boobu it nekk na ci barab yu wuute fu mu nekk ba yàgg tubaab bi tuxal ko yóbbu ko feneen bokk na ci barab yooyu mu nekkoon nag Mayomba sëriñ bi nekk na fa lu mat juróomi at diir boobu mu nekk Mayomba nag moom sëriñ bi mi ngi dëkkoon ci biir quartier gi ak soldaar yi suñ boroom defal ko fa xéewal yu baree bari waaye mu daj fa ay coono ak i naqar ak i tiis yu bari bokk na ci yooyu di sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali ci biir Irwaaw Nadim ne sëriñ bi nee na leen dafa am bis ma samp ñeenti bant ci buntu néeg bi ma dëkkoon ci barab bi nga xam ne falaa daa jullee ngir di ko fegee nit ñi nga xam ne ñoo fay jaar ki jiite woon soldaar yi bi mu ko gisee daal di jug ci saasi ñëw bi mu agsee mu tasaare jàkka ji buddi bant yi sànni bi mu ñëwee ne ma fii julli amu fi lislaam xewu fi danga bëgg a yàq suñu soldaar si sëriñ bi nee na mën a tekk tontuwuma ko ngeen ñeewante ko ak yërëm ko sëriñ bi nee na am na benn waay bu ñu daa wax Yelli Sëy foofa la nekkoon daa fa liggéeyee ci tubaab bi mu ko yëgee mu daal di jug ci saasi bi muy ñëw mi ngi fekk waa ji tiim ma di wax bi mu ñëwee moom Yelli mu ñëw mer lool daal ne waa ji lu tax nga buddi jàkkaam ji te moom defu ko fenn fudul ci buntu néeg bi mu dëkk xatalut kenn ci yoonam tooñut kenn lii foo ko teg waa ji ne ko nu ma neex laay def fii jàkka xew fi sëriñ bi nee na Yelli ne ko bant yi dinaa ko sampaat ba mu mel ni meloon nee na waa ji ne ko mukk doo ko samp mukk nit ñi dox seen diggante ba tuutee tee ñu songoo ñoom ñaar noonu lañu wéy di xuloo di dale tàkkusaan ba timis ñuy xuloo ñoom ñaar sëriñ bi nee na waaye loolu lépp man maa ngi sëgg di bind nee na ci xew-xew bii sax ci laa bindee ak xasida koo xam ne maa ngi ko tënkee rabbana axrijna min hadihi alxaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyyan waj'al lana min ladunka nasira xasida googu mi ngi tàmbulee ci raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wa axnaani wa akrim bihi rabba sëriñ bi nee na bi may bind xasida gi ba àgg ci bayitub la uktub salatan ma salaamin bi ali wa asaabi wajal bihi masjidi rahba nee na bi ma agsee foofu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal koy xéewal mook ay ñoñam ak i saabaam ñaan sama boroom mu defal ma jàkka ju yaatu bi ma agsee foofu ci la ma sama boroom xamalee na ma sama ñaan gi nangu nañ ko te it dinaa ci teg sama bët sëñ Mat Lamin tekki ne te it ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët ndax mooy jumaay njaareem ji ak jumaay Tuuba sëñ Mat Lamin tekki ne bi sëriñ bi jugee Gabon ñibbisi ñu yóbbu ko gànnaar yóbbu ko Jolof indi ko njaareem ba ñu tabax jumaay njaareem bi ba mu àgg waa jooju di Yelli Sëy te doon ko xulal ca Gabon dafa ñëwoon Sénégal daal di ñëw njaareem di siyaare si sëriñ bi mu ñëwee fekk nañu tabax jumaay njaareem ji ba mu noppi sëriñ bi boole ma ak moom ak keneen ci mbokki taalibe yi ne nañ ko yóbbu mu xool jumaa ji ñu dem mu wër xool biir jumaa jëpp penku sowu gànnaar saalum biir ak biti taarub jumaa ji yéem ko lool Yelli Sëy yéemu lool ci jumaa ji
ak taaru gi mu taaru. bi ñu dellusee ci sëriñ bi ne ko noo gisee jumaa ji nu mu def ak sama ñeenti bant yooye ma amoon teñ sempi ko sànni. yelli ne sëriñ bi subhaanallah defuñu nenn ñoom ñaar kay sore lool kay kenn mun leen a méngale sax. sëriñ bi ne ko loolu laay wax ca sama xasida ga naan nafa li gayrillaahu fi ma yomba maa saa xalbiya wa alal janba. ne ko li ma jublu ci maa saa xalbiya mooy sama jàkka jooju ñu tasaare woon, wa alal janba nag sooroor yii laa ci jublu. loolu nag mbokk yi ñu mën cee jariñoo lu baree bari bokk na ci yiñ ciy jariñoo nag muñ ni mu amee solo ci dunduk jullit, waaye ñu di ci jànge it ne suñ boroom lim dig jullit ñi lu mu yàgg-yàgg daañu ci jot insha allah. bokk na ci yiñ ci jàngatee nag coono ak tartar yu metti yi nga xam ne sëriñ bi jànkonte na ko digganteem ak tubaab yi nga xam ne ñoo ko yóbbu woon ci géej gi, waaye des na ci jànge it muñ gu yaatu gi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ndax jàmpatul dara xulul dara. des na ci jàngate it fay gi nga xam ne suñ borom fay na ko sëriñ bi dey daj na lool ay coono yu baree bari, waaye suñ borom bi mu koy fay nag fayee na ko ci nim mel moom suñ borom mooy ku tabe ku baax koo xam ne jeexalul dara ci mbaax. sëriñ bi radiyallahu anhu dafa nettali ne jamono ji mu nekkee ci géej gi dafa am bis kenn ci ñi jiite woon barab bi mu ne ñëw ci moom dig ko ab loj lañ ne ko dinaa la ko jox, te sëriñ bi sax sàkkuwu ko ci moom. sëriñ bi ne na sàkkuwuma ko ci moom ndax man ñoom tubaab yi duma sàkk ci ñoom dara, te it ku ma ci dig dara sax duma ko gëm. waaye nag ba mu ma ko digee dafa am keneen ku mu ko digoo nit dig ñu ko ñun ñaar ñépp. biñ toogee ab diir nag toog lu yàgg waa ji joxut kenn ci ñu ñaar loj lañ bi mu la digoon. waa ji di ci xuloog moom bis ñu cay xuloo ñoom ñaar di ca téesante di ca dàggasante. bi ñuy wax nag fi ñu nekkoon soriwut ak fi ma toog maa ngi leen di dégg, te it ay wolof lañ doon wax. naam wolof ya sax du woon wolof yu set, waaye dégg googu ma doon dégg ñuy wax wolof rek fàttali na ma lool keroog waa réew mi, ngir wolof booba toog naa lu yàgg a yàgg dégguma kenn ku koy wax. dégg googu ma dégg wolof nag keroog tax na ma namm lool réew mi. dolli ko ci it waa ji mi ngi xuloog moom ngir loj ko lañ bii mu ko digoon te jox ko, te li tax mu naqari ko ba tax muy xuloog moom mooy ba mu ko digee da cee defoon yaakaaram te toog di ko xaar. bi loolu amee nag ñaari mbir yooyu tax ma sant suñ borom lool ak bindu xasida di ko sant ak di ko ñaan ngir namm gi ma namm réew ma mu delloo ma ci jàmm, waaye di ko santit ngir xéewal gi ma defal moom suñ borom boo wóoluwuma kenn ku dul moom te it duma ñaan kenn ku dul moom. ci laa bindu xasida koo xam ne nag dama ci sant suñ borom ak di ko ci ñaan. ci njalbeen ga ma ne ko yow suñ boroom sama noon yii te di say noon ñoo ma sànni fii ci géej gi, ni nga xamee ne bu yàgg say noon sànni woon nañ sa xarit ba Seydina Ibrahim ca sawara sa. bañ ko fa sànnee nag yow suñ boroom yaa ne woon sawara sa jox naa la ndigal bul lakk fenn sama xarit boobu. sawara sa lakk ko tàngut sax ci moom. maa ngi lay ñaan nga dolli xewal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yépp. ne ko yow yàlla sunu boroom maa ngi lay ñaan ci sa kàttan googu nga xam ne ci nga defe woon loolu nga tàggatal ma géej gi ak ñi fi ne ak mboolem ñi nga xam ne samay noon lañ te di say noon. maa ngi lay ñaanit nga bégal jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ca Sénégal, bégal leen ci ñu dajeeg man gis ma te dégg sama ñibbisi ca Daaru Salaam ak Tuuba ci lu gaaw loo xam ne du am benn coono wala benn sabab lu ci man. maa ngi lay ñaan nga nangu ñaan gii ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xaside gii it maa ngi lay ñaan nga def ko mu kawe sama njort ni nga baaxoo def ak man ci lépp loo xam ne bind naa ko lu jiitu tey jii. maa ngi lay ñaan nga def ko mu di yóbbal. daal di tàmbalee xaside gi ci ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'ami. ne man de maa ngi tàgg kii nga xam ne mooy gën gi ku mën a xéewale, moom rek laay tàgg, te it sama ñàkk dara duma ko jàmbat ci menn mbindeef. képp koo xam ne it fii ma nekk ci géej gi tumuranke fi
tax na mu jàpp ne dinaa wàcc sama bopp wala mooy toroxlu ci kenn ku dul yàlla, kooka de na xam ne ku réer la te daanaka sax ku gumba la ay bëtam du gis. di wéy ci xasida gi di kennal suñu boroom di ko bàkk di ko sant ba ca biir muy wax ne képp ku ma indi ci géej gii ngir soxore ma ak iñaane ma ak yéene ma safaan, maa ngi koy xamal ne di géej gii bi ma fi nekkee suñu boroom fekk na ma fi ak tabam ak i xéewalam. képp koo xam ne li ko naqari mooy nekk gi ma nekk jaamu yàlla ak liggéeykatu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy xamal ne man de ma nekk ci géej géej ma nekk ci jéeri jee ci am, damay sax ci nekk jaamu bu yàlla ak liggéeykatu bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne daf maa wan ginnaaw dëdduma ngir soxare ma ak iñaane ma, maa ngi koy xamal ne xéewali suñu boroom yi ak mayam yi ñu ngi ma dëgmal si. noonu la wéyalee xasida gi di sant suñu boroom ak di ko ñaan, di ko sant ci xéewal gi mu ko defal ba doyloowut kenn ku dul yàlla, waaye di ko ñaan mu delloosi ko ak jàmm ci réew mi. sëriñ bi radiyallahu anhu wax na ne diir bi ma nekk ci géej gi yépp day ni ma daa def ci weeru wolof ni ma ko daa xame mooy dama daa def weeru wolof wu teru rek ma bind ko. li ma ci jublu woon nit mooy ñooñu ma fa nekkal di tubaab bi ak waa réew ma, ñoom weeri tubaab bi rek lañ xam, weer yi seen yoon newu ci. moo tax saa bu weer teruwaan dama koy bind ngir di ko wàññi. am na weeru koor woo xam ne ba mu ñëwee nag ma woor ko ba weeru jeex, ba bisu korite ga ñëwee nag ma dog waaj def mboolem yi nga xam ne digle nañ ko ci bisu kori, daal di génn ba ca pénc ma taxaw fa xool ndeyjoor xool càmmooñ, xool sama kanam xool sama ginnaaw ba xam kenn dina ñëw ngir julli si. xamoon naa ne sax kenn du ñëw nag ndax waa foofa seen xel sax newul ci yooyu. ci laa taxaw nag di bëgg a tàmbulee julli korite. bi ma demee bay taxawal, ñaari gone yu jigéen ay jànq ñëw ba tolloog man taxaw di ma xool. foofu fi laa kàbbaree tàmbulee julli. bi ma kàbbaree rek ñu tàmbalee reetaan taxaw ci sama wet di ree. fu ma kàbbaree ñu ree, bu ma jàngee ñu xàqataay di ma ñaawal ak di ma fowe. ma wéy ci noonu ba julli ko jeex ma sëlmal. bi ma jullee ba sëlmal nag ci laa tàllal samay loxo suñ borom ne ko suñ borom, yow de yaa digle woon ñu woor, def naa ko ni nga ko diglee, woor naa ba koor gi jeex. tey jii di bisub kori bi ma xëyee mboolem yi ñu digli ci bisub kori yi ma ci man yépp def naa ko. dog naa julli ni nga xam ne noonu lañ ko diglee ci bisub julli. lenn daal moo ma dese muy génne murum koor, te dama ko amut. amuma ko wax dëgg, te su ma ko amoon sax ñii ñu wax ne ñoom lañ ko war a jox gisuma ci kenn fii ku ma ko jox. kon maa ngi lay ñaan nga dolli xéewal ak tawfiq sama sang ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñoñam ak i saabaam. maa ngi lay ñaan it sa ndigal yépp yi ma ci mënta jëf ko nga nangul ma jëf ci, yi ma ci mënut it ngir tële ko maa ngi lay ñaan nga may ma yool ba. nee na daal di bind ak xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbulee ci ala innani arju min alwaasi'i alxaqi bi jaahil muqaffa nasiri alxaqi bilxaqi. wax ne man kat maa ngi yaakaar ci suñ boroom mu yaatu mu bari xéewal mi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi lay ñaan yow suñ boroom nga dolli xéewal ak tawfiq yonent bi. maa ngi lay ñaan ci barkeem nga delloo ma ci réew ma dellu ci sama mbokk ya dajak sama gaaña ak sama soppee. di wéy di ko ñaan ne ko maa ngi lay ñaan nga delloo ma ci réew ma ci jàmm ma yóbbaalee xéewal te bokk ko ñi ma fa fekk. xew-xew bii nag mbokk yi des na ci jàngee lenn ci naqar ak metit yi nga xam ne sëriñ bi daan na jànkoonteeg moom ci biti. moom mii nga xam ne kilifa gu mag la woon fii mu nekk, du woon rek benn waaye bu doon dox noonu, waaye kilifa gu mag a mag gu yilif lu bari, gu yilif ñu bari, gu ñu bari wéeru ci moom, gu ñu bari yaakaar. moom lañu fi génne digg bëccëg yóbbu ko foo xam ne nekku fa kennam, ñu di ko def yu metti yi, di ko tuutal, di ko tooñ fuñ toll. waaye loolu yépp nag teewul booba suñ boroom a ngi ko cee fàggul
ay may ak i xéewal yoo xam ne bi mu ñibbisee moom sëriñ bi ba teg ci bëtam ci la woote ne bis bi ma génnoon ba dem dajeek coono yooyu nag lii ma ci amee daal sama cantuk bopp sax xeeb naa ko ci ba tax na maa ngi woo ñépp ñu ñëw di ma sant la suñu borom saa bu bis bi dellu seetee